salaamaaleykum sëñ Moussa na ngeen def bàyyi nañ ci jàmm dégg naa sëñ boobu di laaj bi waaye man xam nga dafa am loo xam ne bu ni aw waxtaan taxawee dama dul bëgg jubloo leeral ba far lëntal moo waral loolu yi ngay wax noonu yónnoo naa benn bataaxal dindiwaat ko ndax dafa am ay mbir yu ci ne yoo xam ne te bëgguma it di leeral ba far lëntal wala di jubbanti ba far dëngal wala di boole ba far tàqale yooyu bëgguma ko moo tax ma xawoon a teyaat tur ci wax ji waaye li nga xam mën naa koo tënk nii daal ci wax yi fi Moussa ji ak ñi ma ci dégg ni ci tontu doon déglu ma yëpp mooy ne ndoorteel wax ji moom mabda bi maanaam fi mu bëgg a teg yëf yi man loolu wax naa ko ba tàyyi soññee naa ci ba tàyyi ci ñu fexe ba concurrence ci dëkk bi jëm ci wàllu dox bu wóor te set ci ginnaaw sëriñ bi ci la ko taxoon a jóg waaw ndax maanaa mag ñi dafa am lu leen suñu borom tabaaraka wa taala cëréle ci wàllu ab juddu dooloo wuñ ko woon waaye dañoo wut yàlla bañ wutee yàlla it ba jot ci seenu cër suñu borom am leneen lu mu leen fayete mooy seen dund doon dund gu barkeel gu naat gu xemeemu léegi nag ñaar yi ci diggante bi mooy juddu bi nga xam ne yàlla barkeel na ko ñu bari ci ñoom mu doon dund bu ñu xemeem ak mujjug mbir gu barkeel dafa mëdd liñ doon dund ci diggante bi daf koo suul ñu war naa di sulli loolu ne nit ki doy lootu na judd bi am na lu mu doon dox am lu mu doon jeex am lu mu doon xeeñtu am lu mu doon seet di ko wut ba daj ko mujj dund gu barkeel gi ci mujj ngir nit ki mën a xam ne kon ndeke bokk ak moom la war a xamal ne lim doon dëgg-dëgg judd ba kese defu ko mooy boo bokkee moom judd ba te mu doon nag war a mel judd ba mën na la teral fii ci àdduna mën na la noppal waaye nag du tax nga am leen la barkeeg dund gi it du caagee ne moo war a tax ñu xam ko ndax da koo dab ndax jël benn ci moom yooyu jàpp naa di ko leeral kon baax na lu di leeral dox yi nu mag nga xam ne am na fu ñu nekkoon daawul xëy di toog noonu rek ndax wolof moom ni baaxoo day mel ne ni ma ko faral di misaal ne tey jii ci ngoon la jigéen di tàmbuli di waajal ayuk subaam bu waree togg cere ma ngay jéem a wàllu tey ak monte waaye loolu xelu kenn du cere bu dee wàllu añ ba xëy na ma ngay tàmbuli di raxasi ci ne ma ka raxasee dabam def yëpp fajarteel mu jóg dem marché yëpp xelu kenn du dem ci moom waaye bu nee ba midi jot añ di waajal yi xel yëpp tàmbali koo daj loolu mooy nit mag ñi liñ doon wut bañ koy wut ñu bari doo ko xam biñ ñëwee ba toll ci nihayatul mataaf nag ci nga leen di xamee jàpp ne nit ñi dund nii tey la seen lépp masamel fekk demewul noonu seen lépp masamel mos ñoo toog di xaar dara dañoo laxasaay woon xuuf seeni bànneex ak yëpp teg ko fële def li ñuy wax tabatul ba am seenub cër surtout baat tabatul boobu mu wax ndax tabatul ci ne ko sufiyankee tabatul ñaar la am na tabatul bidaay tabatul nihaaya tabatul bidaay dafa wax sul murid mooy que day boole yetti mbir wala boog day doggoo nit ñi daal wétli ko tudd yàlla rek waaye du am ab jaxasoo day mel noo xam boo ko xoolee da ngay xam ne kii la muy dox ak la muy wut xañ na ko jaxasoo xañ na ko nit ñi kooku mooy tabatul bidaaya dañ ca daan jaar bu nee ba jóge ci nag nekk ci tabatul nihaaya te mooy wasful waasil mooy ki nga xamee ne yaxtalitu ma naas dafay jaxasoo nit ñi ci anam yëpp lekk ak naan ak col ak lépp waaye si biiram nag ñoŋ na ba rab moom wuute naag lu bari nit ñi bari nag bi mag di toll ci tabatulu nihaaya bii lañ koy xam jàpp ne mës a jaar tabatulu bidaaya kon yooyu mat nañ ko waxtaan di ko leeral waaye li ma xaw a jaaxal ci wax ji tuuti rek mooy ñaari mbir benn bi waa ji tudd na ko kii may déglu laajam bi nii mooy wax dëgg yàlla am na wax boo ko tuddee day nu ak jaxase wala day nu ñàkk xañ nit ab cëram wala day nu jël nit teg ci kaw nit waaye jubluwun loolu may wax ci kaw xam-xam rek boo nee ñun doxuñu waaye diw sàngam mi ngi dox te ki ngeen ne doxut dund juróom-ñaar fukki at yu teg dara ka nga ne ma ngay dox dund ci ñaar fukki atam ak juróom-ñaar yu mujj yi nga xam ne daanaka ku njëkk ka ñaari xaaji dundam dund na ko ba mu jeex tàkk kii cee soog a ñëw tudd gi fii tudd gi fee rek dana jaxase lu baree bari ci xel yi ñi xamut ñi xam li ma bëgg a wax daañu xam ñi xam danañ xam li ma bëgg a wax waaw loolu doon lu doy waar te it loolu wuuteeg loo xam ne xam nañ ay nit yu seede lu waroog loolu ndax am naa sama kilifa goo xam ne bokkuñ benn baay suñu bàyyee bokk waaye nee na ma kenn ci kilifa yi réew mi di borom xam-xam waaye na bokku ci xamu ridiya da ko mas a wax ne ko man de mas am naa mbett ci yéen ndax mosuma xam ne xam-xam yitteel na yéen ngeen di ko jàng bay àgg fenn fi ci ay diplôme ak ci ay grade ak ci wàllu wenn yi ci xam-xam mosuma koo jàpp wax dëgg yàlla
waaye yi fi daa safaano ko noonu day bu njëkk suñu ndaw xamoon nañ leen loolu waaye seen yittey léegi mooy karaamatul xay nekk lasraar ak seet noo tojee ay bopp noonu la ko waxee loolu di wax ju xaw a doy waar kon foo dem rek ña fa bokk jàpp nañ ne dox amu fa feneen fa nga bokk te muy sa kumpa ngay jàpp ne ña ngay dox waaye fa nga bokk ñu ci bari ña fa bokk day xeeb la fa ne jàpp ne dox loolu yàlla ko bindee doomu aadama ci ay nit ñu bëree bëri am na ñoo xam ne moom dañuy jàpp seen kër yi gën a naqari ci kër yi ngay seen sama soxna bu yoroon soxnay diw fekk diw mi nga naan samay soxna bu mu yoroon ay soxna bu mu yoroon ay say soxna yow adduna noonu la ko yàlla bindee waaye booleelu booloo yi baax na booleelu bokk benn tënkuwaay yi baax na lool waaw loolu am na lu muy def ci nit ñi wax dëgg yàlla ndax bu dee ko la naw di ko déglu day jàpp leen lu bokk te li war a jàpp waaye foofu dina xaree wax diggante boobu ndax bëgguma mu nur lum doonut waaye li ma gën a yitteel ci wax ji rek mooy li ñu laaj lan la waaw li ñu laaj naan nañ wax li mag ñi yoroon lan la mag ñi lu ñu yoroon lu dul dajeeg munqiz ku mën a xeetlee di déglu ay ndigalam mun naa def leen ñu naa bàyyi leen munqiz boobu ba muy dem ka sha'ni ghayrihi min al aqtab wal yu baagi ci maqamatul al qutbaniyatul uzma waxuma yi ci diggante yéen ak xutbaniya gu mat sëkk ba am ismi ci woote kooku bu fiy jógee bu fi nekkee amul lu koy tënk mën naa tarxiya ci naanal meew mee jàngal alxuraan jee bindal téere bee yettal garab gee loolu mën na caa tarxiya ndax loolu xitma la xitma léeg-léeg mu toll foo xam ne la muy man layaan du ko man du ma ne ibaada wala taaxa muy am lu mu nuru waaye ku dem ci xawaariful maarib bu yoo xam Shahrawardi leeral na ci lu bari ci anam googu wala boog junj na ca dara junj na ca dara bu dee saabas man temps leeg maa ci bind naa ca la ma ca xam waaye li ma bëgg wax foofu rek mooy jëmmi xitma léeg-léeg mu man ci nit ki loo xam ne leneen du ko man ci moom waaye lan mooy xitma nag foofu loolu bëgguma ci dugg ci détail yooyu waaye li ma bëgg wax mooy nit ki bu fekkee àgg na ci yenn maqaamaat yi bu fekkee mi ngi dund ku mu bëgg a xeetli du ko jaaxal daanaka aw weñ dugg ci kaas nga seppi ko moo xeetli doomu aadama ñooy yem ci moom mbaa loolu gën a yomb ci moom lee waaye bu dee bu fi jógee faaw mu bàyyi mbir moo xam ne mooy li koy jokkaleeg ñëw ci ginnaawam loolu lañ tuddee tariqa boobu mooy werd kon day mel ne man lu ñuy làmbati ak lu ñuy jeexate lu ñuy laajate ba fi maaxus laa xamut bu fekkee ko mel ni si Moussa nga xam ne moom wax dëgg yàlla liggéey na ci werdu maaxus lu bari ndax tax na nit ñu bari xam ko tax nañu di ko jëfandikoo ña ci jàpp di góorgóoru jàpp ne ñu ngi ci aw yoon nga wane ne am na leneen lu ñu war a seet lu dul loola loolu day xaw day waar loolu di loolu noonu li ñu tuddee tardid lay nuru di tardid mooy kalaam goo xam ne axiruhu yaudu ila awwalihi bil ibtal ngay wax joo xam ne li nga jëkk a wax lépp lu mujj la koy bépp sànni ci yàlla ba kon day mel ne at yëpp li ma sa liggéey moom ci werdul maaxuus ci leeral koog xamle koog ni mu demeek naq ci nit ñi bañ jàpp ci man ma gëm yaqiinan ci ne ku jàpp werdu jox ko xaq da nga ko war a jox fu waay àgg da nga fa àgg lu waay mos da nga ko mos wallahi lancim la shakka fii nga xëy nag wane ne am na leen lu mag ñi daan yor kon mag diw sangam lu mu yoroon diw sangam lu mu yoroon man de xawma lu ñu yoroon lu dul lii lasraar nag moom leen la ay asraar nit mën naa yor tur yàlla ci nangam di ca def leen ndax nag lu bari lañuy jaawale wilaya ay waay wilaya sore na lool ak déggin mi ko jox ñun wusul muy wilaya du leen lu dul al muraqabatu daaima goo xam ne day mel ne jibilee ci yow daanaka loolu rek la du leen loolu lépp nag mat naa bàyyi xel daal waaye daal werdul maaxuus bi moom bu fekkee mënta def ci nit ñi la siñ bi daan def ci ñoom kon xamu luy solo ci man wax dëgg yàlla ndax werdu moom loolu lay jëriñ moom werdu ci nga xam usulu tasawuf dëgg ni muy doxee mooy ki am isne la siñ bi daa wax ne wax daa xëy ilaahi di yomb na waaye bi isni jaajafe ki am isne ci woote ci yoonu yàlla buy dund mën naa bañam dara lu ko tënk mën naa tarbiya lu ko soob mën naa tarqiya tasfiya lu ko soob waaye bu xasee bay génn doom faaw mu ba fi loo xam ne nag mooy lay jokkale ci moom loolu nag moom la ñu am tariqa ndax tariqa werd boo xoolee werdu maaxuus ci misaal la cee ñëw ci askar téere boo dem bu wax ci askar loolu nga fay fekk kon lan war ñu naan werdu Sëriñ Tuubaa mooy tariq bu spécial bi nga xam ne moom tartib bi jiitalee tegcalee lim bi lee def ne loolu mooy tariqa mooy sama tariqa ci nangam mooy sama yoon nangam kon yoonu sëriñ bi mooy werdu bu spécial bi nga xam ne la ko suñu borom jox werdu boobu nag lu mënul ci jaam man xawma leen lu koy man ci moom wax dëgg yàlla foofu moom dama fi xaw a jaax lool Sëriñ Tuubaa moom liggéey na ci werdu bi lool tax na ay ndaw jàpp ko te ndaw ko jàpp ci dëggal day mën naa àggale ñoom fu ne kon boo xëy war ne am na leen lu ñu war a seet mbaa nit ki du taayal sànni werdu bi ci ginnaaw ne werdu bi day wax dëgg yàlla bu fekkee mënta wutu sëñ bi ci taalibe bi def ci lu mu war a def kon xamul lu ñu njëriñ werdu bi man ak koo man
ba topp mooy xasaay di noonu ndax xam nga suñ borom ak a yaatu te ak am nu mel daal moom loo xam ne daal neexut a wax sax ci wokkaal ak def waaye yàlla dafa xóot lool wax dëgg yàlla. léegi bu dee comme tey may xasaay yi nga xam ne da ngay jàpp man li may jàpp mooy xasida mën na ci xol lu foor a foor lu rëy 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 waaw bu ne comme waccal tawaali fi ya misla murshidi wa badani saxiba qalbi arshidi defal samay taarif ñu mel ne ab murshid buy irshad nit loolu lu leer la ci ne kon tawaali fam yi mën naa wutu sayxu tarbiya mën naa wutu sayxu tarqiya mën naa wutu ab murshid ci yow donte fii am na beneen déggin bu ñu fi war a déggee boo xam ne man béy bi bokku ci béy bi ma ko xelaa ko déggee mooy tawaali fi la bëgg wax ne mën na wutu sayxu tarbiya ci kum doon waaye dafa am léeg-léeg yeneen béy joxe comme tey am na fu muy xaw ma lan nu ko suñ waxeeti bi muy ñaan daal bay naan defal samay daa mu mel ne dereti suhadaa ya foofu am na sax ku ko sëñ Saaliw ma sa wax ci du ci béy bi waaye ci beneen la yaakaar bu jumut xamal ko ne li ngay wax nii loolu diggante sëñ bi la ak boromam du yow loolu léeg-léeg mu am comme tey masalan bu sëñ bi ne defal li may bind kawe kooru ngàtt nga wala nangam loolu jublu ne yow li mu bind boo ko jàngee moo ko cawe kooru ngàtt nga moom la jublu ne la ko kooru ngàtt nga di jox mbind mi da koy jox moom da koy jox lu kawe ñatuur seen deret ci yoonu yàlla daraja ju leen tur toq deret yooyu jox toq daam da koy jox moom loolu tax si bu ko suñu borom defal la xusus yàlla jagle la ci moom waaye teewul loolu lépp nag boo jëlee bayit bi ma wax ci mooy bacal tawaat ni la mursidé ak xasaayid yi saa xasida yi saaxat si waxatar bi si waxatar yaa yooyu boo ko bëggee bool ci catégorie gay it jàpp ne sëñ bi la jublu ne xasaayid yi mën na ci moom loo xam ne seexutar bi mënu ko woon ci moom mën naa la ko nangul waaye daam beneen bayit bu leer nañ bu taxaw boo xam ne moom dafa dëggal déggin bi ma ko njëkk a jox te mooy ne tuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna samay xaliba dafay àggale ci yàlla ku muy àggale ci yàlla aabid alladi yaabudullaha tabaraka wa taala bu fekkee yitte woon a xasida te teg ko ci aw yoon jaar ko fu mu ko war a jaar mën na koo àggale ci yàlla àgg gu simple gu yomb goo xam ne du jar yee loolu solo la waaw yow comme lu mel ay tawaytu tariq al qawm waqtam tidaahihi wala qad xadal xaajaati bi rawdi wal basti kon mi ngi noonu kon daal li mu bëgg a foofu rek mooy ñaari erreur laa dégg benn bi mooy buñ fexee bëgg a def ci bopp nit ñi ne am na leneen lu daa tax nit ki mën a bokk ci ahlul irfan ahlul maarifa bokk ci ahlul diwaan lu dul werdul maaxus bi loolu ak lëntal lay doon wax dëgg yàlla ndax dana tax ko nit ki jàpp ne moom maaxus doyatu ko dara kon daa war a lunjitu ba jot ca loola bu fekkee ne lasaraar nga soxla yow ne wax kay am na mag ñi kat wax dëgg yàlla ñu yaatu xam lañu woon te suluk maanaam bidaayatu suluk soobu yoonu yàlla ci ndorte boroom mënoo koo xam ne boroom lasaraar kuy dox lasaraar dañoo nóorool seeni mujj ñoo dul bokk ndax lasaraar moom lu ëpp rek da lay ngëb loolu lu gëmuwut tey day damm say tànk lasaraar da ngay tàmbali ngay ñaan yàlla muy am ngay gént ay mbir di xam ci baax dal mu koy yebaat tax nga taxaw jàpp ne ak nga fekk buuse goo mètre yëngu toogoo ko loolu tax mu yées ñu amoon nag tawfeex yi mag ñu bare bari ñoo xam ne boo ma saa gis leen la sax ba jàpp ne da ngaa war a fay pantal say mbagg ñu sobentalal la ko wooyee faral la ko ba nga jàpp li am du tus du dara boobaa sab dox mën naa gën a gaaw waaye lasraar moom mi ko waaye nag ku ne xam na ne lasraar it léeg-léeg moom ci lu am njëriñ loo xam ne tur yàlla yu leer lay doon nit mën koy jëfandikoo ngir yeneen ak yeneen loolu ku koy laaj loolu ngay laaj waaye am maa liy tarbiya nit moom defar ab xolam sellal ko setal ko ba mën ko boole ca gaaya ba man mu mën a am li ñuy wax al anwaar al kursiya man koo taatan ci xolam loola moom wax dëgg yàlla moom boo ko weddu maaxus yi mënut man dana ma jaaxal lool kon luñ koy doyee laa xamul man luñ koy doyee benn bi jot mooy dafa am lu ñuy wax taxliya ak taxliya seen taratu seen diggante comme tey daal boo demee ci ñay jàngale ulumu zahir comme ilmu mantiq nee naan wa fi dilalati muqaddimati ala natati xilaafu naati xaqli no aadi yu tawalludu aw waaji wala mu yeddu wala walu mu ayadu man dama ko daal daa wax ne daa waroon ne aadi yu naw xaqli yu naw tawalludu aw waajib wala walu mu ayadu ngeen aadi moo gën a dëgër li bëgg a foofu mooy taratub maanaam mbir tegaloo gi muy tegaloo ci ab illaam ñoom ñaar taratub boobu ala kulli xaal bu mu moroom ci aqwaal yi ko xam ñeenti wax yooyu ci ñëw ñaari wax yoom ila kufrin aqrab ci kéefar la gën a jege ñaari wax ñooy xawlaani shar'iyaan di ñaari wax yu mën a sukkandiku ci wàllu diine bu mu ci doon la muy tekki mooy amul lu ñetteel ci diggante maanaam seetetet maanaam ñaari mbir tegaloo la ci misaal rek ci misaal naa ko misaal mu gën a gàtt loolu comme tey masalan fees am xar ndawal ga feeñ ndax am na leen lu fa ne fees am xar rek ndawal ga feeñ maanaam ndax boo feesee derub xar mi dana jam ñu ne fees nañ ko waaye gisuñ ndawal ga sama ba tegul ci yaa ngi ko tiim déedéet foo dara bi toggoo nga gis ndawal gi moo tax sax alxuraan ci misaal waaw ke benn misaal bu gën a leer
al layla ci misaal nasluxu minhu nahaar nasluxu minhu an nahaar maanaam ñu wane ne ci guddi gi lañ feese bëccëg bi ci guddi gi lañ feese bëccëg bi léegi ndax dana jamsalu ñu ne am na benn amrun sadis ci misaal ñu ne guddi gi dem na waaye laata bëccëg bi am na leen lu fa dox wala bëccëg bi dem na laataa guddi gi am na leen lu fa dox déedéet waaye ci lahumul laylu nasakh minhu nahaar waaye ci lahumul laylu nasakh minhu nahaar kon nag léegi taxliya saa yu den randoo taxliya fi foofu la bëggoon ñëw ni nga xam ne saa yuñ feesee der bi ndawal gi feeñ saa yu guddi rocc ko li ñuy wax bëccëg ngi dugg si jublu ma digg bëccëg laa bëgg wax rek lu dugg di xilaafu layli kon saa yu taxliya amee rek taxliya am kon bu fekkee nit ki te lii fóot xolam di ko setal taxliya ko ba dindi ci xol bi wala al aghyar ar ru'unatul basariya li ñu al ahatu nafsaniya yëpp génn ci moom génn ci xolam laa budda min a taxliya boobaa ndax xol kem kaas la dara mënu faa ñàkk ne bu fa al aghyar nekkee booba leeri yàlla mënut a dugg waaye saa yu aghyar yi dàqoo rek faaw leeri yàlla mën a daal di tàmbali tàbbi kon nag bu fekkee tey werdul maaxuus dañ ne taxliya la da lay dindale nagam xasaayid yi tamit noonu léegi suñ bi xidmatuhu an nil uyuba adhabat wala istiqamatan wa safwan wahabat nga xam ne diggoo ko taxliya ak taxliya leen di xidmatuhu an nil uyuba adhabat mooy taxliya bi mooy liggéeyal gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma defal taxliya mooy moo dindi sama xol lépp lu noonu moo taxee nag wahabal istiqama wa safu safa alqalb maanaam léegi kon naka lañ mane ne werdu wi kat boo koy jëfandikoo taxliya la dana laabal sa xol dana laabal sam xel dana sellal sa ruu dana ko dëgëral dana ko ubbi boobaa ci waxin bu ñëwee foofa it mooy da cay bu ko ubbee da cay sotti leer yàlla waaw werdu bi da ngay dégg ci sart yi comme ni ko baax waxee wala yooyu yeneen la jëru dugg maanaam comme daal li nga wax rek mooy werdu bi bu fekkee doyul ci def nit ki aarif doyul nit ki ci wommat ko teete ko teg ko ci loxol borom subhanahu wa ta'ala ci ni ko mën a waxee luñ koy doyee laa xamul man wax dëgg yàlla luñ koy doyee moo tax li ma xam ne man mooy yoon bi ci jamono yu mujj ji ci waxin boo ko ñëwee maanaam ci la gën a dox sax ci bu njëkk ndax jamono ji yitte ji nit ñi am ci xasaayid yi muy àgg ak ñoom fenn fi yitte gi ndaw ñi am ci werdul maaxuus mu am ñoom fenn fi wax dëgg yàlla suñ dund yi lu ñuy gàtt lu ko passé ci ginnaaw tuuti gis na yitte jooju amutoon moo tax damay jàpp ne yoon bi léegi la gën a dox kon nit ñi nañ gën a dëgmal werdu wii werdul maaxuus wii jàpp ko te dëggal te sellal te doxe ko ni war a doxee billahi wallahi watallahi ku ko ci def da nga mot septir yàlla xam na ko ku ko ci def da nga mot septir te mu yoon bu simple nag bu gàtt du la tee liggéey du la tee am ci marché place di xëy du tee nga doon sa maçon wala sa chauffeur wala sa électricien du tee nga doon sa lu la neex ba noppi àgg fa ñëpp àgg wallahi na si mën na ko wallahi na si mën na ko loolu yomb la sax ci waxin moo tax daal xam naa daal am na ci yoo xam ne ñu ko sax di sori ci wax waaye daal man daan li ma xaw a metti rek mooy ndaw yi nga fexe woon kon ban jàppee dul maaxuus yow nga toogaatee xamal leen ne am na leneen lu ñu nëbbu nañ ñu ko woon loola lan la mbaa kii kon du texañaat wéru ba mu seet wecc mu ne jëruma jël sama temps naa fexe ba xam la nëbbu lan la man daa xam naa ko laaj ne diw suñ diw sàngam yoroon na tur yàlla lu mu daa jëfandikoo wow wan la kala ca tane wax la ca nàngam waaye nañ gëm ne diw sàngamoo diw sàngamaa diw sàngamee ñëpp a ceem boo ma doon teg fee te jàpp na nga war a jàppe ci sëriñ bi te muy dëgg ci yow te mooy téye werdu jox ko ay chartam ku la ko war a jox la ko ku am sart kii da ngay daal di am jàppuwaay bu dëgër boo xam ne boo ci dëggalee cër bu ne mën na la caa fekk insha allahu taala cër bu ne mën na la caa fekk insha allahu taala ndax nag wax dëgg yàlla du yoon yi ndaa wute yàlla mooy tarixul awraat képp de tarixul azkar képp déedéet zikrullahi bil lisan inda amri nahyi xayru min zikrihi bil lisan noonu Seydina Umar bu Xattaab waxe woon tudd yàlla ci def ndigal yeeg tere yi moo gën a foor tudd yàlla ci làmmiñ kese tudd yàlla yi ñaari xeet képp la az zikru bil qalbi wal lisaan ak az zikru bil lisaan zikru bil qalbi wal lisaan mooy raaye bi mooy daye bi moom duñ soxla tudd yàlla ci saw làmmiñ di tudd yàlla ci sab xol tudd sa xol bu joxee bu dee xol bi kese mooy tafakkur lañ jub rek tafakkur xam na la ñu indi la muy jural jaam bi xam nañ ko mooy tuurisul mahabba al fikratu tuurisul mahabba kama tuurisul xaya min allah yu mel noonu tuurisul maarifa sax nag billahi subhanahu wa taala bu dee geneen zikru xalb gi ci des mooy istixdaaru kamalillahi tabaraka wa taala wa azamatu di teewlu màggug yàlla gi sab xol
ak réyaameem bi loola daf lay yóbbe ñaari mbir al imtisaal wal ijtinaab imtisaalu awaamir ijtinaabu nawaahi ñaari zikr fikra yi ñaari zikrul xalbi yi ba jiitu sax mooy bi gën di tafakkur fii maxluqaatillahi tabaaraka wa taala loola mën a xamal yàlla loola mën a tegtal yàlla subhaanahu wa taala bayan tafakkur bi des nag zikrul xalbi gi des nag mooy istixdaaru kamalillahi tabaaraka wa taala wa azamatu di teewlu matuk yàlla gi subhaanahu wa taala ak màggaayam bi boobaa dañ la yóbbe ñaar xawf ragal yàlla goo xam ne dañ la yóbbe ijtinaabu nawaahi ak imtisaalul awaamir yi zikru bu du bii nag bu du benn ñaar yi mooy zikru bi lisaan képp dana joxe tuyaaba waaye du àggale nit ki fenn dana jox nit ki tuyaaba nag laa sakka fii waaye du àggale nit ki fenn léegi li ma ko wax mooy bu fekkee nag yii nii la demee ba noppi sëñ bi leeral ñu ko ci masaalik xamal ñu fawaa'idu zikr tudd lañ jox azkar yi gën a miin ay xawxalaak ay sabxalaak xasbalaak xasbalaak basmalaak haylalaak yu mel noonu yëpp bu ne wax ñu samara ba muy jur tudd mudde ko salaatu ala nabi wax samara yi muy jur soog ne nag yëpp na dafa tënku ci roon laa ilaaha illa gem ci wax kooku wax dëgg yàlla joxoñ na la aw yoon léegi nag boo tegee yoon woowu di seetiwaat ween yoon wooy gisaat kon laa xamun man fikk rek mu wax la ci lam la ca wax tasawuf mi wax la ci lam la wax man la aalimun amil la rek bi ilmihi haqiqatan wala mumil su fiyanke dëgg mooy kenn day xam ba noppi ne di jëfe lam xam kon ba tey boo bëggee berit xam gi ñuy jëfee day xaw a mi ngi noonu daal xam maa audio baa ngi gudd waaye daal li ma bëgg a wax lépp sax moom damay junj rek ndax bu leeree mu am lu mu nuru te loolu taxuñoo jóg waaye daal li ma bëgg a wax daal mooy nañ xam ne weddul maaxuus wii ngànnaay la lu fi borom bax lum daa dagg teg teewam maaxuus yi mën na koo dagg léegi taaxale ko bu dee teg teewam ci coobareem lay tënku moom loolu bëgg mën na ko bu dee maaxuus bi nag sa capacité ci la toll sa réyaayu mbir te mooy sa himma ju kawe ak sa dogu gu mat sëkk waaye lu mu la mënalul rek ci yow la waaye du dafa am leneen lu manqué wala lu dees wala yu mel comme noonu lasraar nag ma baamtuwaat ko bokkul ak suluk ni ki ma nekk saalik soobu yoonu yàlla ba am yàlla te doo am lasraar du ci am dara ni mën na am lasraar ju mat sëkk ba nga koy jiñ ak wilaaya te wallaahi na si doxul meetar nit ñi nag yooyu dañ koy jaawale moo tax da ngay si nit ku fees dell waaye jëkku dara ci wàllu lasraar wàllu ay azkaar ak ay awraat ak loo koy wax xamu ko waaye fees na dell nga jàpp ne du waaje nga ñëw ca kee nga xam ne mooy itam am na xam-xam bu wóor am na njub am nag sell yor na tur yàlla wóor xaw na ci sax mën a tukkal adduna waaye taxul na mu àgg fenn ca la ñuy wax wilaaya dëgg-dëgg de waaye loolu yow doo ko xam léeg-léegi nit ki xam lu waay maanaam nattukaay yi ñuy xamee danay faral di sànq doomu aadama loolu moom mënu ma koo ñàkk tudd mooy itam nattuwaay yi dina faral di sànq doomu aadama ndax léegi ba nattuwaay mooy yow géej gi ngay féey tefes gi ngay féey li nga ci gis te xam ko koo toogal na ngeen ci wax bu ci xamul dara rek doxut bu la nëbbute sax doxut nga di ko xam ne yii man fi mu yoo xuma dara man kay ay xalaat ak xaram la ko laa xam nga jàpp ne doxut fekk da nga koy nëbbutu mu réer la noonu rek borom ma xam waxe woon daal laa hawla laa quwwata illa billah waru ba ma saaxil xawaa xaala nii boobu boobu ma xam waxoon ne léeg-léeg nit ki rax cofeelam dara jàpp ne dëggal naa ko ngir bu dikkee tafu ma xàqtaay ree da balaa sopp mayit ma xàqtaay tafu ko ree ne ko balaa sopp mu jàpp ne nax na ma fekk déedéet damaa def nam def rek daf maa nax ma nax ko léegi nit yi dikki nag ronu la di soxlaa lum xam ci yow te lam soxlaa xam bëggoo ku ko xam ci yow nga réerantal ko bu jógee day jàpp ne moom moo desu sax xamul dara loolu danga lor ñu baree bari ci mag ñi amoon sekkar la da nga léegi ñu wax sudurul abraari quburul asrar dënni nit yàlla yi mooy bàmmeeli sekkar yi wa fil qalbi min ridwani ma ukinnuhu daninan bihi inna sudura quburu ay inna sudura abraar quburul asrar min al asrar yi maa la yu sax de waaw bu fee nag bu da nga yàgg kii am mag jàpp ne xamut ndax da ngay dikk di bëgg a féeg moom ci géej goo xam ne bëggul nga jàpp ne huwa min ahli zalika al bahr bëggul nga xam ne moom ci ñun géej goo la bokk nga wax ma ne ma de sàpp tànk mës a tege ci ndox sax waaw bu fee nga ne kooku de moom xamu ca dara xamu ca dara ndax wax naa ko mu di ma laajaat la ma ko waxoon xamu ko sax far fekk yow dalaa réerantal rek daa dox yow doxinu mag loolu day am wala daal xam naa ne daal moom di am solo mooy nit ki daal boo xasee bam xam-xamu diine bu ma sëkk njàng mu leer ba dañ kumpa ci diine yaakaar naa fu mu ëggu ci yàlla ci moom la góorgóoru ci bàyyi tere yàlla yi kem kàttanam ba xolam mën a set leer bu toppee yàlla topp ko lum tuuti dana def leer ci xolam incha allah taala li munta ànd daal mooy boole leer ak lëndëm di mooy yàlla nu mu la soobee di topp yàlla nam la soobee munta ànd ak njariñ waaye saa yoo xam ne fexe nga ba góorgóorlu ba moytu sa kem kàttan comme ni ñaan seerafal da ko daa wax naan njàmbaaru ndaw nekku ci bari topp mi ci bari moytu nit fexe ba xam li muy lekk xam li muy naan xam li muy wax ak li muy def moytu mboolem tere yàlla yi du ca xeeb dara boobaa buy def
julli tisbaar képp yam ca takkusaan képp timis képp gee képp suba képp mi tugg ci benn naafila sax loolu na ci moom leeru xol goo xam ne kay julli fanweer rakk ak téeméer rakk par bis te boole ca di laal ci yenn ci moy yi du mën a yëg leer googee loolu mat a bàyyi xel la loolu mat a bàyyi kon daal mbir daal ci góor-góor la nekk rek ak yitte ju kawe ak it jàppalu te weer du yéen wax dëgg yàlla jàppalu na asalaamaaleykum wa rahmatulah